sama rakk ji moom laa doon woo sànga dama kaa woo jotuma ko mais sànga mooy bippiwaat yaa ngi dégg léegi dama koy woo ma ne ko dama instant préparé naa damay dem si gaal yi affaire yooyu noonu yaram tolu quoi nekk yow rek laa ko wax nag na yem sama diggante ak yow xam nga dama laa wóolu am si yow confiance saraxal ma ay dàll genre yooyu noonu ma xool réaction ni muy demee quoi gars yi déglu leen sama rakk la allo allo nagaw papa a si jàmm naga naaj bi di daan nga pare ame daa am la ma bëgg a wax de bëgg naa ma yem sama diggante ak yow ba nga bañ ko wax kenn dégg nga daa fu may waaj dem quoi xam nga yow kese laa ko wax nag damaa bëggoon jël gaal gi quoi te préparé naa ba pare instant bi sama ful laa la wax de dem la ko ñaan ngir jëm Sëñ Fallou Mbacké bu ko wax kenn yam sama diggante yow li ma lay digal nii nga defal ma ko waaw waaw instant bi préparé naa ba pare joxe naa sama avance ba pare instant bi nii li ma desoon si xaaj ma waaw déglu ma non su ma la expliqué da nga comprendre quoi xam nga rek situation bi ni mu demee nii non instant bi préparé naa ba pare sama rak nga te am na foo xam ne moo loolu quoi am na fu ma la teg xam nga te bëgguma la dina nëbb dara quoi moo tax ma wax loo te jeudi bii di ñëw laa war a dem te instant bi préparé naa samay bagage par xam na laa bëgg nga defal moom léegi xam na laa bëgg da nga jël benn patt dàll si mbedd mi nga for benn patt dàll xam nga nga tudd sama tur si kanam ak gannaaw gi nga sànni ko si mbalit bàyyi ko foofu noonu waaw waaw si mbedd nga koy for sarax boobu rek loolu rek nga may defaral dégg non mun bàyyi ba suba bàyyi ba jour bi may dem ba jeudi waaw si incha allah léegi nag moom préparé na la ñaanal ma peut-être nag mun naa dee si yoon bi xaw ma nag ah mais xaw ma yàllaa xam. yow Assane day wax waxi nit yow tamit lii moo waroon def ci boppam lii moo waroon a préparé ci boppam yow ku la bàyyi nga naan da ngay aw ci gaal yow boo gisutoon sax nga ne waaw waaye yow yaa ngi dégg ba pare nga naan da ngay aw ci gaal yow non nga yaakaar ne waxi nit la woon. waaw instant bii nii damaa joxe sama carte joxe naa sama 40 joxe sama avance ak lépp 50 bi laa dese woon. pour ma wax damaa joxe sama avance joxe sama carte d'identité loolu waxee dof la Assane su ma sañoon nag doo ko sax xalaat def ci sa àdduna ku la bàyyi nga naan da nga yëg ci gaal dem ban mi dem doo toog si sa réseau bii nii li nga bëgg da nga ko fi amee soo ko defee da nga ko fi amee Assane. mais fii